Asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV ñu nuyu leen bu baax jaar leen xam naa tey dinañ ñëw ci ñeenti tur ci yi ñu jox rek ci Maam Jaara ak Omar ak Habsaka ak Murtada Fall incha allah ñeenti tur yooyu lañuy ñëw mu mel ni ñenn ñi nga xam ne nag dañuy laaj yenn xeetu laaj waaye lépp rek xam naa bëgg a xam rek lañ ci jublu ak bëgg a leerlu am na ci yoo xam ne dinañ ci ñëw waaye benn rek boo xam ne dinaa ci jaar rek jàll te it xëy na bokk na sax yiñ mujj laal waaye comme dafa laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ñu mbokk moomu wax léegi ne yonent bi kat moom soxnaam ndox la woon te moom safara la woon loolu xam naa dama lay wax rek nga gën a xóotal gëstu bi rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon benn soxna te it bu ñu lay jàngal xam-xam mënuloo jël benn affaire nga àtte ko ci mbooloo déedéet xanaa kay nga jël mbooloo àtte ko ci benn affaire boobu kon bu fekkee da nga natt soxna yonent bi yëpp ñu doon ndox yonent bi doon safara bu boobaa question bi dina pertinent dëgg sax waaye comme yonent bi amul woon benn soxna day question bi pour mu pertinent day xaw a jafe te it nit ki mën na am sax soxna soo xam ne tabia yi bokkut maanaam comme ni nga ko waxee kii doon ndox ki doon safara yàlla dogal mu metti mu am beneen soxna mbir mi daal di changé loolu mën na nekk ba noppi it li ci gën a dolliku te it xëy na doon lu am solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimension bi mu nekk bokkut ak ñun déedéet moom bokkut ak ñun jegewu ko sax dimension boobu jegewu ko donte nag question nga boo posé boo xam ne bu doon direct la mën ngay laaj mën nañ la jël sax ngay laaj ñu lay tontu di la expliquer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari ak question boobu nga laaj bi ci topp xëy na yenn question actualité yi duñu ci prononcé wu lu bari mais naam kon am na koo xam ne laaj nañu lan ñoo ci suñu xalaat surtout ci WhatsApp ñu profité waxaale foofu ne après émission yi di am ñi ñuy woo suñu téléphone bi nga xam ne dafa nekk lu personnel règle yi am ci YouTube bi ni ñuy doxale ak WhatsApp bi mënul bokk ni ñuy doxale ci YouTube bi mënuñ ko doxale WhatsApp loolu ñu xamee ko noonu incha allah bu soobee yàlla kooku mu ngi wax ci ki nga xam ne dafa def sorti wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay waajuram maanaam ñemewuma sax répété waat mooy waaye kooku man li ma koy wax rek man ki nga xam ne moom ma ci posé question mooy xale bi jàng wax nekk jardin d'enfant di jàng ni ñu koy jàngal wax muy ñëw ci kër gi léeg-léeg di jàng wax nga xam ne xale yu bari sax yenn kër yi mën na am yenn wax yi la ñuy jànge wax bu fekkee dafa saaga xale bi jàng wax nga di ko blâmer moom xale boobu saaga bu yàggee yow da ngay yem ak moom parce que xale la moom moo tax muy doxale noonu ci lislaam nag daf ci am ñoo xam ne xale lañ ci lislaam dëgg la am nañuy ay ndomboy tànk am nañ xam-xam ci beneen domaine waaye su ma nee xale lañ ci lislaam mooy nit boo xam ne mën na nangu ne gëm na yàlla mais tey boo ko laajoon exemple ñaar fukki melo yi gën a ndaw ci ni ñuy gëmee yàlla mënulu ko expliquer donc kooku bu defee yenn erreur yi jërul sax prononcé wul yàgg di ko may yenn gëdd yi di ko may wax jooju loolu sax yàlla xam na ne jaru ko parce que kii wax réer ba pare réere ne dafa réer loolu musiba la kon ñenn ñi rek ma leen wax ne l'islam jàngalu ñu koy saaga l'islam jàngalu ñu koy xas l'islam jàngalu ñu koy wax kàddu yu ñaaw déedéet mais l'islam daf ñu jàngal bu fekkente ne dafa juume noonu ñu xool rek nu ñuy def ba dimbali ko ba mu dellu siwaat loolu yaakaar naa mooy njàngalem l'islam bi gën a dëgër léegi nag bu ko defee ñu xam ne bu fekkee nag dafa ñàkk xam ñu jàngal ko rek ngir mu xam kon bu ñu ñëwee tey ci maam jaara incha allah bu soobee yàlla dañuy wax ne maam jaara moom comme ni mu ko bindee
moom kat tabi'am ndox la étoilam di mustari mu bàyyi ko xel bu ko defee moom maam jaara mu xam ne ay saraxam kat dafa nekk xorom ak guro ak pom wala orange wala banana wala mandri xeet yooyu noonu yépp ci ay saraxam la bokk moom maam jaara mu bàyyi xel incha allah bu ko defee mu xam ne kon heure bi étoilam bi di taxaw moom maam jaara bu dee dimanche 12h la étoile bi di génn mu bàyyi ko xel incha allah benn yoon boobu lay génn bu dee altine étoile bi dafay génn incha allah bu soobee yàlla 9h donc bu demee mu ngi dellu siwaat 16h te mooy 4h moom maam jaara mu bàyyi xel bu fekkente ne dafa nekk talaata te moom mooy mardi étoile am dafay génn moom maam jaara 1h benn yoon boobu lay génn bu fekkee dafa nekk mercredi étoile am boobu dafay génn 10h donc bu demee dafay dellu si waat 17h bu fekkente ne alxames la étoile bi dafay génn 7h donc bu demee dafay dellu si waat 14h te mooy 2h bu fekkente ne aljuma la étoile bi dafay génn moom maam jaara incha allah 11h mu bàyyi xel bu demee dafay dellu si waat 18h bu fekkente ne étoile bi dafa samedi la étoile bi dafay génn 8h donc bu demee dafay dellu si waat 3h mu bàyyi xel moom maam jaara kon su fekkee mën na bindulu moom maam jaara incha allah falaxi ak naasi bu ñu nekk 114 fois maanaam 114 falaxi 114 naasi bu ko defee mu boole ko ak 114 puso di ko sangoo yàlla mën na ko dimbali moom maam jaara mu bàyyi xel xam naa ki ci topp kon ginnaaw maam jaara mooy Murtada Fall bu ko defee kon moom Murtada mu xam ne moom étoile am bi mu amee Zuhal la étoile bi Zuhal la bu ko dee tabian bi nekk turaabi yu maanaam suuf la tabian bi mu xamee ko noonu kon nag comme tabian bi turaabi la étoile bi di Zuhal bu ko defee kon mu xam ne ñam bi baax na ci ay saraxam dugub baax na ci saraxam mboq baax na ci saraxam incha allahu taala mu bàyyi xel bu baax a baax ndem soob na yàlla bu ko defee nag étoile am boobu di Zuhal heure yi muy taxaw bu dee bëccëg gi daal na xam ne 11h lay génn bu demee dafay dellu si waat 18h mooy dimanche jouru dimanche bu fekkee dafa nekk nag altine dafay génn étoile am boobu incha allahu taala ndem soob na yàlla 8h bu demee dafay dellu si waat 3h te mooy 15h bu nekkee mardi la te mooy bisub talaata dafay génn incha allahu taala étoile am boobu midi benn yoon boobu lay génn bu nekkente ne àllarba la nag te mooy mercredi étoile dafay génn 9h donc bu demee dafay dellu si waat 16h te mooy 4h bu fekkee dafa nekk nag alxames étoile am boobu dafay génn incha allah 1h moo bàyyi ko xel benn yoon boobu lay génn bu fekkee dafa nekk nag aljuma étoile boobu dafay génn 10h donc bu demee dafay dellu si waat 17h bu fekkee nag dafa nekk incha allah samedi étoile boobu dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom 7h bu demee dafay dellu si waat 14h te mooy 2h bu ko defee moom Murtada Fall mi kon mu xam ne daal su fekkee yàlla mën loo na ko mu bindlu saar wi nga xam ne moom mooy inna fataxnaa ñetti yoon bu ko defee mu di ko sangoo yàlla mën na ko dimbali incha allah ki ci topp rek kon moom mooy Habsa Ka moom moo ci topp mooy ñetteel bi laata ñuy yegg ci Omar bu ko defee kon moom Habsa mu xam ne kat étoile bi mu amee Mariix la étoile bi mu amee Mariix la bu ko defee tabian bi di naariyu Mariix nag yaakaar naa sax am na ku ko doon laaj ci commentaire yi ci liñ ma woon ñu profito waxaale ko ne moom mooy mars léegi nag kon saraxam yi daal nga xam ne su ko mënee na jënd gàtt mu daal di koy rey daal di koy togg juróom-ñaari ndabu ceebu yàpp wala fukki ndabu ceebu yàpp ak ñeent mooy 14 wala mu wut sondel saraxe ko wala mu wut laax
di ko saraxe, maanaam def ay ndabu laax di ko saraxe. loolu baax na lool ci moom. wala sax léeg-léeg muy faral di tàngal kafe di ko joxe. incha allah mu bàyyi ko xel moom Xabsa. kon bu ko defee mu xam ne nag heure bi étoile am boobu di taxaw daal bu dee bisub dimanche 1 heure lay génn, donc benn yoon boobu lay génn dimanche ndem soob na yàlla. bu dee altine nag 10 heures la, bu demee dafay dellu soit 17 heures bu soobee yàlla. bu dee nag talaata 7 heures lay génn, mooy étoile am boobu di mariix, bu demee mu ngi dellu soit 14 heures bu soobee yàlla. bu nekkente ne àllarba étoile mu ngi génn incha allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 18 heures. bu fekkente ne alxames la étoile mu ngi génn 8 heures bu soobee yàlla, bu demee dafay dellu si waat 3 heures. bu nekkente ne nag aljuma la étoile bi dafay génn incha allah midi, benn boobu lay génn, mooy étoile boobu di mariix. bu dee 15 samedi nag étoile bi dafay génn incha allah dafay génn, yàlla na ma yàlla jégal, 9 heures laa bëgg a wax. bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. étoile boobu nag mu xam ne yàlla dafa dogal mu lëndëm, du ñàkk ku ko amee léeg-léeg ngay am daal di am jafe-jafe. kon bu ko defee mu xam ne su fekkee yàlla mën loo na ko mu fexe rek ba ñu bindal ko wal fajri fukki yoon ak juróom-ñett, mooy limu xayyu tur yàlla bi ñuy wax xayyu di 18. bu ko defee mu daal di koy di sangoo, yàlla mën na ko dimbali incha allah. bu ko defee kon ki ci topp te ñu ci yemani ba beneen yoon mooy Omar moo ci topp. bu ko defee kon moom Omar mu xam ne rek incha allah ndem soob na yàlla tabia bi mu amee moom Omar Ma'iyu la, tabia bi Ma'iyu la, étoile bi di Mustari. bu ko defee rek kon dafay xam ne Mustari nag suñ ko waxee mooy Jupiter. kon dafay xam ne rek sarax yi soow la na koy faral di njar di ko saraxe, wala muy jënd xaal di ko joxe, wala lu mel ni diwlin mu jël ko di ko joxe, wala sax muy saraxe suukar lu baree bari incha allah bu soobee yàlla. mu bàyyi ko xel. bu ko defee mu xam ne it heure bi étoile am bi di taxaw bisub dimanche moom étoile am boobu di Mustari te mooy Jupiter 11 heures lay astafurlah midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. bu fekkente ne altine la mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures. bu fekkente ne mardi la nag étoile am boobu di Mustari dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. donc bu nekkente ne mercredi la étoile dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. bu fekkee dafa nekk nag incha allah alxames étoile bi mu ngi génn ndem soob na yàlla suñu borom, étoile am boobu di Mustari mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si waat incha allah 14 heures. bu fekkee dafa nekk vendredi la étoile am boobu di Mustari dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. bu nekkee samedi nag étoile dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures. kon nii rek la demee mu xamee ko noonu incha allah. moom xamar moo ci mujjoon. bu ko defee rek li ñu koy digal mu bind ko incha allahu taala di ko jëfandikoo mooy alam nasrah laka sadrak, waaye nag day fexe ba bind ko incha allahu taala 313 fois la koy bindulu. bu ko defee mu daal di koy boole ak lam di ko jëfandikoo. yàlla mën na ko defal xéwal, yàlla mën na ko defal teraanga. kon ñu yemandi fii dem soob na yàlla. li ma fàtte woon rek, gisoon naa ku ma waxoon ne bëgg na xam maanaam wàllum seet sëy buñ ne 1 baax na, comme ñu ne 2 baax na, wala 3 wala baax na, wala yu demee noonu. loolu buñ koy defit dañu bëgg mu nekk lu yaatu te leer, parce que bëgguñ ko wax ci tuuti te motut, après kenn seetal ci nit sëy leerut mu daal di koy lor. loolu nañ ko bàyyi xel. waaye am na mag ñi dañ ko doon tëggee, ñenn ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam dañ ko doon tëggee lu mel ni abhadahun jadwatun. loolu xam-xamu mag la bu yaatu. ñu la doon wax ci misaal ne bu fekkente ne dafa nekk lu mel ni deel xam nga boo xoolee mooy nekk 4.
del boo xoolee mooy nekk 4 ñoom ñu wax ne del googu kat bu amee yutlaqaha baxda ziwaaj c'est-à-dire dina fase soxna ci ginnaaw ba nga xamee ne takk na ko loolu lu yaatu la waaye dañuy fexe rek ba ñëw ci vidéo bu yaatu ndax duñ ñëw rek ne la 4 baaxul yem ci war nañ la wax lan moo tax 4 baaxul duñ ñëw rek ne la 1 baax na war nañ la yem ci dañ war nañ la wax lan moo tax ñun la baax na mais yooyu ay xam-xam lu yaatu la kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ba beneen yoon incha allah